salaamaaleykum gars yi ñu ngi leen di leen ziar di jégalu ci fan yi nga xamante ni déggu leen ñu di jégalu bu baax a baax namu nañ leen torop dañu ñëw rek ci quelques informations yi nga xamante ni jaar na fi rapidement rek xanaa balaa ñuy ñëw ci yooyu Pape Abou Cissé moom homme du match la woon ci weekend bi ñu génn ci match bi nga xamante ne AS Saint-Étienne doon nañu ko joué mu nekkoon deuxième match am nag moom Pape Abou Cissé waaye nag mu nekk homme du match def ay jaloor yu am solo ci jogante googule am na 8 dégagement maanaam bal bi ñëw mu dal di koy tulli mu dal di dem juróom-ñetti yoon ak 6 duel aérien mooy dal di tëb mbëkk bal bi wala boog mu tëb ak adversaire bi fexe ba jot ci bal bi dal dina ko def juróom-benn yoon moom Pape Abou Cissé duel yëpp la gagné am na 5 interception mooy bu fekkee ne adversaire bi ñu ngi paas wala leneen mu dal di jaar ci diggante bi dal di fëkk bal bi dem ak moom loolu dal dina ko def juróomi yoon mu ràññeeku woon loolu ci match boobu moom Pape Abou Cissé deuxième match am ak AS Saint-Étienne mu nekk homme du match ki nga xamante ne mooy Ibrahima Baldé nekk ancien attaquant bu équipe nationale olympique yéen a ngi koy fàttale ko moom ak ñoom Sadio Mané fële ca Londres moom nag dal dina amal li nga xamante ne mooy 3e doublé ci saison bi ak club bi nga xamante ne mooy Giresunspor nekk ci 2e division bu Turquie jamono yi moom Ibrahima Baldé dal dinay marqué 11 bi waaye nag ñetti yoon mu ngi koy amal ab doublé moom ki nga xamante ne mooy international sénégalais bi la Pape Abou Cissé wala Pape Djilo Bodji moom itam buteur la woon ak club bi nga xamante ni moom la ñuy wax Gaziantep ñu doon joué contre équipe bi nga xamante ne mooy Göztepe bu Lamine Gassama ak Chérif Ndiaye moom ki nga xamante ne mooy Pape Djilo Bodji moo dugal benn balu équipe am boobu la ndax dañoo dóor Göztepe 2-1 moom international sénégalais bi la daal di dugal benn bal. ki nga xamante ni moom la ñuy wax Iliman Ndiaye nekk ci club bi nga xamante ne mooy Sheffield United ci Angleterre moom nag ci weekend bi wala ci lundi bi ni ki démb rek dal dina jouer premier match am ci année bi ak équipe boobu di U23 bu Sheffield United waaye nag ñu dóor 2-0 moom Iliman Ndiaye moo dal di passe ñaari bal yëpp maanaam 2 passes décisives la amal ci match boobule muy ñaari bal yi nga xamante ne équipe am bi dal dina koy dugal moom Messi sénégalais bi nga xamante ne mooy Chérif Ndiaye wala bokk Iliman Ndiaye nga xamante ne jot na convocation ñaari yoon ak équipe première bu Sheffield United waaye ba léegi amagul chance ngir jouer première minute am waaye daal amal na 2 passes décisives ni ki démb ci lundi bi moom Messi Sénégal di Iliman Ndiaye ki nga xamante ni moom la ñuy wax Pape Thiaw moom nekkoon entraîneur bu Ñaari Tali moom sax mën nañu wax ancien joueur Ñaari Tali la naka noonu nekkoon entraîneur moom nag daal di nañu koy yeewi maanaam tekki nañ ndomba tànkam daal di koy libéré li ko war a nag mooy résultat yi nga xamante ne Ñaari Tali ñu ngi koy am ci jamono yi nekkul li nga xamante ne dal na xel loolu lii moo waral ba club bi li nga xamante ne mooy bureau bi daal dinañuy waxtaan ba daal dina koy tekki li nga xamante ne mooy ndomba tànkam moom ki nga xamante ne mooy ancien international sénégalais bii di Pape Thiaw. bu ñu jógee ci loolu dañuy wax ci tournoi UFOA bi nga xamante ne mu ngi xew ci Sénégal ci jamono yi mu ñeel xale yi am fukki at ak juróom-ñaar muy U17 bi Sénégal am na tey 2e victoire am gannaaw bi mu dóoree Mauritanie ndax kat dañuy dóoroon seen premier match contre Gambie 4-2 tey jii ñu dóor Mauritanie 4-0 kon gune Malick Daffy ñu ngi def ay jaloore ndax kat 2 match yi ñu joué juróom-ñetti bal marqué nañu ko 8 bi am 6 points ci 2 match yi nga xamante ni dal dañu ko joué qualifié ci li nga xamante ni mooy demi-finale yi tournoi boobule ñi nga xamante ni ñooy Mauritanie nga xamante ni dóor nañ leen ba ñu jàppoon ne sax toog nañu dal dinañ rëcc ba qualifié ci demi-finale yi li ko waral mooy Sierra Leone ak Gambie dañoo am li nga xamante ni mooy fraude dañoo def ay fraude ci li nga xamante ni mooy atu gone yi ndax kat ay xale yoo xamante ni seen âge dafa passé 17 ans ñoom lañ dal di fraude dal di leen dugal ci mbir yi bi ñu defee nag li nga xamante ne mooy test yi nag li ma wane mooy ne xale yooyu dañ leen a fraude maanaam seen i at weesu na li nga xamante ni mooy fukki at ak juróom-ñaar lii moo waral ba ñu disqualifié leen kon Gambie ak Sierra Leone toog nañu bokkatuñu ci compétition bi Mauritanie bi nga xamante ni Sénégal dóoroon na ko bañ jàpp ne toog na jamono yi moo qualifié. kon Sénégal jamono yi favori la lool ci li nga xamante ni mooy tournoi boobule Boulaye Dia moom tey jii buteur la wala boog ak doublé la maye ci équipe bi nga xamante ne mooy Stade Reims moom nag dañu ko doon noppal sax joué wuloon ba match bi des daanaka quelques minutes rek ci la dal di dugg ci 6 minutes mu amal ab doublé ci match bi nga xamante ni coupe la woon contre ñii di waa Valenciennes waaye nag taxul ba équipe am boobu rëcc ndax dañ leen dóor 4-3 moom Boulaye Dia moo daal di dugal 2 bi ci match boobule.